bii mooy leçon bi nga xam ne moo njëkk ci yi ma leen waxoon ci cette leçon yi muy I mooy man. ok bu ma nee I am Sidi mooy man la Sidi bu dee góor bu dee jigéen noonu la ñu mën a waxee I am Fatou mooy man la Fatou kañ lay nekk mooy I plus a name bu fekkee noonu da ci topp ba léegi mën naa wax ne I am a boy mooy man xale bu góor la I am a boy kon I am plus beneen noo muy a boy noonu la ñu mën a waxee I am a girl man xale bu jigéen la I am a girl. ok ba léegi mën na maa wax ne I am a man man góor la I am a man noonu la jigéen di mën a waxee ne I am a woman man jigéen la donc da ngay gis ne kon I am Sidi I am Fatou I am a boy I am a girl I am a man I am a woman gis nga kon I plus benn nom verbe du nekk lu ñuy du ànd ak benn lu ñuy wax ing donc bi si njëkk mooy I plus a name boo bëgg a wax man la diw ab góor la wala ab jigéen la yépp I am ngay wax baat bi ci topp I have mooy am na I have mooy am na comme nga ne I have a phone am na ab téléphone I have a phone am na ab téléphone wala nga ne I have a horse maanaam I have a horse am na ab fas I have a horse am na ab fas bi njëkk muy phone xam nga ne loolu dundul boo bëgg a wax ne am naa ko kon I have ngay wax ba léegi niki noonu buy dund comme fas danga naan I have wala ma ne buy barab tim su ma bëgg wax am naa ab barab wax tur bi dama naan I have comme ma ne I have a house am naa ab kër donc kër barab la I have a house am naa ab kër ci biir kër duma ci yem mën na ma continuer ma wax ne I have a room am naa ab néeg gis nga kon bu njëkk bi I am loon plus sa name mooy sa tur wala góor nga wala jigéen nga beneen bi ci topp mooy I have maanaam am naa ok donc bul fàtte comme li ma la wax ne I am boo bëgg a wax ne man la diw loolu ngay wax boo bëgg a wax am naa danga naan I have. léegi nag dañu dem ci I am plus adjectif nga xam ne dama lañ ci jublu dama dégg maa ngi nag dana koy tekki waaye nañu jël dama gi baat yi nga xamante ni buñ na I am li ci topp mooy dama nangam exemple bu ma ne I am happy mooy dama bëgg I am happy dama bëgg mooy dama kontaan I am happy today tey dama bëgg tey dama kontaan niki noonu bu ma ne I am tall mooy dama njool dama gudd xam nga happy bi ma romb léegi lu si jublu mooy li ngay yëg lii nag mooy sa tolluwaay da nga gudd wala da nga gàtt ba léegi dama beneen bi mu aju si wàllu melo boo bëgg a wax tam nii laa mel comme ma ne I am black mooy dama ñuul I am a black person dégg dama ñuul loolu tim ba léegi I am ngay wax ni ki noonu bu ma bëgg a wax sama tolluwaay wala ku bëgg a wax tolluwaayam ci dëgër wala ci ñàkk dëgër bu ne I am strong mooy dama dëgër mooy dama dëgër I am strong ok beneen bi mooy I am plus verb maanaam I am bu fekkee ne verbe moo ci topp lan lañu ci jublu bu boobaa mooy maa ngi nii di après nag continuer ci li nga bëgg a wax maanaam phrase bi ñëw exemple ma ne I am teaching maa ngi nii di jàngale I am teaching maa ngi nii di jàngale dégg nga wala I am explaining maa ngi nii di leeral xam nga fi mu ne nii jamono bi may wax ak yow maa ngi leeral loolu mooy I am explaining maa ngi nii di leeral donc baatu maa ngi nii di mooy I am bu fekkente ne verbe moo ci topp mooy li ñuy wax present continuous dinañ si ñëw beneen bi mooy bu ñu bëgg a wax sunu liggéey lu ñu def comme ma ne I am dégg nga man ab nangam la I am plus benn mbir
bu ma ne I am a trader mooy man ab jaaykat la wala ab commerçant la niki noonu laa mën a waxee ne I am a builder mooy man ab tabaxkat la maanaam ab maçon la I am a builder wala ma ne I am a driver man ab dawalkat la I am a driver man ab dawalkat la gis nga ab nangam la donc I am plus loo xamante ni loolu ngay def wala ma ne I am a teacher gis nga man ab jàngalekat la I am a teacher man ab jàngalekat la ba léegi wala I am a cleaner clean mooy fomp mooy fobeere mooy setal a cleaner mooy ki koy def maanaam man damay fobeere damay fomp dégg nga am a cleaner ok léegi dañuy lire phrase yi ci kaw nii my name is Sidi I am 17 years old gis nga I live in Senegal ok I speak Wolof ba léegi I like my friends I don't like my enemies bi ci kaw my name is Sidi man maa ngi tudd Sidi I am 17 years old maa ngi am fukki at ak juróom-ñett I live in Senegal maa ngi dëkk Sénégal I speak Wolof damay làkk Wolof I like my friends bëgg naa samay xarit I don't like my enemies bëgguma samay noon ok léegi loolu mooy réponse yi question yi mooy nekk nii what is your name noo tudd buñ la bëgg a laaj noo tudd what is your name la ñuy wax how old are you ñaata at nga am how old are you ñaata at nga am how old are you mooy ñaata at nga am where do you live fan nga dëkk where do you live fan nga dëkk where do you live fan nga dëkk do you speak Wolof ndax dangay làkk Wolof do you speak Wolof ndax dangay làkk Wolof ok do you speak Wolof ndax dangay làkk Wolof do you like your friends ndax bëgg nga say xarit do you like your friends ndax bëgg nga say xarit kon bi ci kaw mooy what is your name mooy noo tudd how old are you mooy ñaata at nga am where do you live mooy fan nga dëkk do you speak Wolof ndax dangay làkk Wolof do you like your friends ndax bëgg nga say xarit léegi ci what is your name gi tontu bi mooy my name is nga wax li nga bëgg a wax léegi nu ñuy def bu ñu paree ci lii mooy dama lay wan nan nga koy répondre maanaam espace bu ma lay may boo xam ne boobu yow danga ci mën a bind wax la looy tontu exemple bu ñu ne la what is your name danga naan my name is après plus sa tur bi nga bind ko buñ ne la how old are you danga naan I am ba pare doo ko wax nombre at yi nga am maanaam comme I am 17 years old bi ñu gis léegi buñ ne la where do you live gi day ñëwaat booy tontu danga naan I live in nag ngay wax in maa ngi dëkk ci après nga wax turu fi nga dëkk I live in exemple I live in Sénégal bu ñu la do you speak baatu speak bi day ñëwaat ci réponse bi danga naan yes I speak bu fekkee danga koy wax wala nga ne no I don't speak bu fekkee ne waxoo bu ñu la waxee tim ba léegi do you like ndax bëgg nga booy répondre like gi day ñëwaat danga naan I like mooy bëgg naa nga wax li nga bëgg tolloleeg li ñu laaj bu fekkee bëggoo nga ne I don't like ba pare wax li nga bëggul bye bye